أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi suivre seen site bu mag bii di Gëm Sa Bopp TV ñu ngi leen di nuyoo ci di ziare bu baax a baax tey nag ñu ngi leen di nuyoo ci dëkk bu tedd bii di Taïba Mbayane di dëkkab xam-xam di dëkkab leer fa tabaarakallahu ci bisu gën ci mbindeef ki nga xam ne mooy sang-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu góor ak yàlla gën a ko lawlaahu ma kaana min jinnin wala basharin wala jinaanin wala naarin li axwaali bu koy sang-sang yi bàyyi Fatima ak Roqiya guddi bu ñu tàntale yógoone guddi gi moo gën fa tabaarakallahu ñu ngi borom xam-xam bi nga xam ne kenn dootu ko présenté fi nga xam ne mooy ci àddina rawatina fi nga xam ne mooy tundu Sakho tundu Saalum fa tabaarakallahu di al imam Lamine Sakho fees lool ci xam-xam waaye oyof lool ci saahir fa tabaarakallahu jàngee fi nga xam ne mooy ron góorug yàlla bu sell ga Cheikh Mouhamadul Xaali Mbay mi nga xam ne mooy borom Taïba Mbayane fa tabaarakallahu foofu leen dend ak nañ war a def ak moom émission fa tabaarakallahu fii ci Taïba Mbayane bismillah Cheikh Mouhamadul Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى على ما أسبغ علينا من النعم وبسط لنا من الجود والكرم وأصلي وأسلم على الوسيلة الأعظم والحبيب الأكرم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي المزايا والحرم. أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات الكريمات، نهيئكم ونهنئكم في هذا الشهر المولد النبي الكريم، مولد الختم والبركة، مولد الأمن واليسر والرحمة، مولد ذكرى عظيمة، ذكرى كبيرة، ذكرى جميلة، ونقيم بها هذه العام وتلك الأعوام هنا في Taïba Mbayane. kon bokk julli di ci kàddu yu gàtt rek ñu ngi nuyu ñu ñuy seetaan di nuyu nag sunu seenu bopp muy Gëm Sa Bopp TV bi nga xam ne tey ñun mën nañoo wax ne membre lañ ci, mën nañoo wax ne yaa tamit téléspectateur lañ ci, mën nañoo wax ne tamit followers lañ ci, ndax lu mu publier ci fu mu mën a jaar rek dañ koy seetaan ci YouTube bi, ci TikTok bi, ci Facebook bi yëpp. mu nekk nag jumtuwaay boo xam ne wax dëgg yàlla bi mu juddoo ba léegi ci suñu xam-xam bu gàtt liñ ci gis mu ngi xeexal lislaam, mu ngi koy dimbale, waaye mu ngi yar ndaw ñi, mu ngi leen di orienté, te kilifa diine yi ñu ngi koy seetaan di ci bàyyi seen xel. moo tax nag site bi tey bu ñëwee fekk ñu suñu kër fii ci Taïba Mbayane nga xam ne fii lañ jàngee bëgg waxtaan ak ñun, dañ naan leen marhaban wa ahlan wa sahlan. jërëjëf imam, première question bi rek mooy kan mooy imam Lamine Sakho, fan la jaar ci ñaari waajur waaye fan la jaar ci wàllu njàng. waaw imam Lamine Sakho day turam mooy Mouhamed Lamine Sakho, waajur wu góor mooy alxaaji Omar Sakho. alxaaji Omar Sakho nag Sénégal la dëkk, mu ngi dëkk bu ñuy wax Kër Laayeen Sakho. waaye li nga xamoon ci Saalum bi nga xamee tool yi ñu ngi xat, bay yi commencé xat ci at ya passé, mu daal di dem dëkk bu ñuy wax Fass Njaga Coy. booy dugg Kaarang boo rombee Kaarang tuuti rek Fass Njaga Coy ngay jot. Fass Njaga Coy googu nag lu suñu waajur nekkoon dafay daan ñaqam, am fa tool, am fa daara, ñun foofu lañ gënee àddina muy Fass Njaga Coy. moo tax damay wax ne man born in Gambie, educated in Sénégal. loolu li muy firi ci olof mooy Gambie laa juddoo waaye Sénégal laa yaroo. biñ toogee nag ba nga xam ne jàng jot na li wax juróom-ñetti at jàpp juróom-ñaari at, suñu waajur bu baax wa lëñ ñu daaray àddina bi yëpp. ba mu ñëwee li mu am ci conclusion mooy daara yëpp baax na waaye bu Taïba ma gënal. ci la ma jël nag altine 1979 boole maag sama mag Mouhamadul Kabir Dieye ak kii tey ñu fekk ci tant muy Papa Mbaye ñoo ma jël si lu ma ndaraame altine ma agsi Taïba Mbayane takkusaan daanaka heure bii ñuy def interview bi ndeysaan ñu toog suba altine talaata àllarba la ma maam Cheikh Modou Xaali Mbay dalal basin mimara lif lam asaqer lif lam ra alonk mim lif gaaj nu nara. ma nekk nag di jàng ba alquran ji sori ma xaw am tolof ci ay feebar, ci ay damm, ba daal ñu gis ne kii daal alluwa mën a tuta dem. sama maam Cheikh Modou ne wax sama papa ne ko man de jaaxle naa, bëgg naa mu mokkal waaye tolof yi bari na. waaw sama papa ne ko demal jëlal rek, soo demee daal ba mën a tut nag nga sëg ko indi bu yóbbu ma nag ma ñibbi. waaye man it li ma ñibbi yëpp bëgguma dara ci dëkk ba, di faj sama bopp, di góorgóorlu, léeg-léeg sax du ma wér waaye na wér naa. ñu indiwaat ma su ma bàjjen wax ne nit ci daara lay wéree, ci laa kon nekk seen daara Cheikh Modou nag ba yàlla may ñu alquran. ba ñu yàlla may alquran rek yàggul dara suñu waajur faatu Laaji Omar Sakho 89 le 25 octobre. léegi nag xam nga borom kër bu faatoo rek famille bi day xaw a jaxasoo, te suñu yaay cosaanam Gàmbi la, góor gu ñuy wax Serigne Omar Sakho ca Gàmbi
moo meññ suñu wayjuru jigéen muy soxna Aïcha mu tuddee ko Aïcha bu yaay si Ahmada Tidiane Chérif góor goo ngeen dégg mooy ki sa ñaari du suñu xarit ne moo géntoon naan ci Kawsara juróom-ñaari at naanu ndoxam ñuul moo jur suñu wayjuru jigéen ñu daal di nag xam ne léegi comme wayjur yi jógee na fi nañ dem nag Gàmbi dem ci sëñ Aliou Sakho sëñ Aliou Sakho nag ak suñu baay ñoo bokk ndey ñoo bokk moo ak suñu yaay ñoo bokk ndey ak baay mooy suñu nijaay mu jël ñu nag jàngal ñu tuuti nañu yéen daal Taïba ngeen ne feccelee dem leen Taïba ci laa ñëwaat Taïba nag 96 toog ak góor gi nag jàng fi téere yëpp ba jàng mi jeex mu mujj gi nag dem Dakar dugg université de Dakar fexe diplôme yi xew pour am ko yàlla may ma fa diplôme ma continuer à dugg lu ñuy wax centre baptiste day jàngale ay langue anglais ma fexe pour dégg anglais mën a jaxasoo ñi koy làkk ba yàlla may ci moom diplôme mu duggaat beneen centre nag bu nekk fële bu ñuy wax centre espagnol ma jàng fa espagnol ba mën na ci làkk yu mën ci wax sama soxla jógee fi nag dem Égypte bi ma demee des formation gannaaw boo xam ne sëñ Mansour jox na ma jumaa ju mag ci Dakar ma pour ma mën a gestionner jumaa ji loolu daal ci gàttal moom mooy suñu jaaj. macha allah Imam Lamine Sakho ci jaaruwaay bu am solo bi ci sàpp xam-xam xam naa wutee nga ndongo daara yu bëri ñu mel ni man xam ne bañuy jàng dañoo bañ a jàng mais buñ déggee sa waxin yow ko bëggoon jàng nga dëgg la si yow rek laa déggee nga ne dama feebaroon waaye dama naan wér naa ngir bëgg a jàng waaye ku dul yow ñi ëpp dañ di feebar ne damaa feebar ngir bañ a jàng kon jërëjëf al imam fa tabarakallahu da nga tudd góor gu sell muy sëñ Mansour Sy di bëgg na xool nag lu la lee ak sëñ Mansour Sy waaw sëñ Mansour day li ñu liyee mën naa wax ni xam-xam la parce que moom xam-xam rek la gëmoon yàlla dafa def nag mu jàngal suñu wayjur sëñ Aliou Sakho mu ko jàngalee nag ndeysaan sëñ Aliou Sakho ñibbi Gàmbi nekk fa xaadi mooy attekat bi mu attee ba am ñaar fukki at ak ñaar ne daal léegi dafa bëgg a bàyyi liggéey bi mag la ba mu bàyyee atte nag mu ne ma dama bëggoon ñu ànd gën a ji sëñ Mansour 2006 xam nga fu mu nekk ma ne ko waaw mu ne ma neex naa gis ma ne ko waaw buñ jaaree ci buntu ba fekk yàlla def na man sëriñ Habib Sy bu Alaaji Malick Sy radiyallaahu anhu si Haji Malick man mii may caatam ci tariqa bi man la mujj jox tariqatu Tijaan fii ci Bakaw 92 yàggul dara ñaari semaine la ci teg daal di wuyu ji boromam ma jël sëñ Aliou nag yóbbu ko Dakar jaare ko sëñ Maodo Sy mu woo sëñ Mansour jot ko ne ko sa ndongo la nga doon jàngal ñi koy wax Alaaji Aliou Sakho moo ñu bëgg la seet sëñ Mansour ne ko na ma fekk sama kër gi ca Almadi nga xam ne salle ba 33 mètres la te na ma indi alal xasida dana fekk ma ñëwal ko boobam 33 mètres waaw léegi nag yàlla def ma ànd ak Serigne Aliou ñu dem mu bindoon benn xasida di koy ziyaare tuddee laaxat mahasinuhu kashamsin fi duha bi saadatil asmaa wal absaari wax ci wayu rëy man maa doon jàng xasida ga ndeke sëñ Mansour may bàyyi xel ñu gëj a gisante 2006 2007 2008 ba 2009 gisante wuñ mu tabax benn jumaa nag dafa bëgg daal ku ko jiiteel mu dégg sama tur nag woolu ma suba teel ma ñëw mu ne demal jiiteel ma jumaa ji ma dem jiite ko mu fekkee ko julli gi neex ko nag mu téyel ma boppam nag ne ma yow sama sët nga ndax ki la jàngal maa ko jàngal kooka ka ko jàngal maa ko jàngal waaw ci waxam yu neex yooyu ñu nekk na ma nekk bëkk néeg du ma wax bëkk néegam waaye nekk salmaanu baytihi wa mu labbi sawtihi maanaam saa yu woote rek dafa miinum suma tur Lamine fonk ma lool jox ma jumaa ji di may déglu loolu moo ñu boole léeg-léeg mu woo ma yónni ma fenn ci bitim réew léeg-léeg ay gan ñëw mu woo ma dëgg yàlla ñu seq lu bari mu bëgg ma lool fonk ma lool boole ma ak doomam sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Mansour boole ma ak doomam sëriñ Habib Sy Mansour boole ma ak jëwrinam ji koy liggéeyal muy alxaaji bay liggéey Mansour ne ma ñett ñi laa la boole mu ne ma Cheikh lépp loo soxla ci man bu ma ko fekkut ci man mu ngi ci moom sëñ Habib lépp luy ñu ma daan jëflante moom mooy jëflante ak ñoom bay di mii nag sama jumaa ji moom laa ko jox boole ma ak moom ma toog nag yoreel ko jumaa ji ba benn bés mu seet si ma ne man xam-xam rek laa gëm boo santoon noo mën a sant waaye amoo xam-xam du ma la joxe une responsabilité waaye nag comme gis naa ne sa àllu rafet na dama lay jam mu jam ma ci miraas ma tontu ko mu jam ma ci bayaan ma tontu ko mu jam ma ci usul ma tontu mu kontaan ndeysaan ne ma sama imam bi nag jàpp naa ko comme doom loolu mooy ñu liyee daal xam-xam la mu kontaan ci lool yóbbu na ma Màkka yóbbu na ma Maroc yóbbu na ma Égypte defal na ma teraanga junne si Malick Mbañ Penda Malick su ma ñëwaan fekk mu toog rek ak sañse ba ma ne ko Mbañ Penda Malick gay leen jëlal gi fàdde woo gar mi garal gi damu woo rawante woo ni façonnaar na ci yàlla rek tey si kar mu ne waaw kii waay li muy wax ni daal di làmb poos ba ñu bëggee ndam yëkkati fanweeri junni téeméeri junni lu ne ci teraanga sëñ Mansour jox na ma ko yàlla xam na su ma ñëwaan rek
bu ma ko nuyu mu ne ma gaynde mu ne ko si baal loolu yow yaay gaynde ñi ci des ay muus lañ gaynde mooy koo xam ne bët bu set sa kër dina yekk juróomi téeméeri bool ay daaraam bët bu set dana joxe dépasse téeméeri junni CFA yóbbu na lu mat junniy nit Makka yow yaay gaynde te xam nga dafa bëgg ndam ndeysaan bi ñu ko defaan rek mu yëkkati teraanga def na léeg-léeg mu yëkkati ci yu mag ñu yore jox ñu ngir rek bëgg ñoo samp si Malick ñu ngi koy ñaanal bés bii ñuy interview nag muy gàmm lu mu bëggoon la yàlla ñu ko yàlla fayal loolu moo ñu boole. jërëjëf al imam Lamine Sakho ci relation boobu boole si Malick tabarakallah mu seen soosi ñaan yàlla yokk leen ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah ba léegi rek suñu troisième question mooy imam Lamine Sakho nan la def ba am siis bu yaatu bu mu am fépp ni mu ko doonee si Malick noonu ngay ñëwee leew nañu fekk waaw loolu moom tontu lu jege la jëmm ji ñuy wax Cheikh Maodo Ghali Mbaye moo ko def Cheikh Maodo Ghali Mbaye xam nga léeg-léeg nga gis ci presse bi ñu naan gros wala grave révélation man dama am révélation yu constant ci sëñ daal Cheikh Maodo Ghali Mbaye kere biñ ko indee ci biñ ma indee ci moom mu ne ma man de kuy jàng da nga nekk sama xarit waaye ku dul jàng doo nekk sama xarit ma nekk ci jàng mi nag di ci góorgóorlu gëm xam-xam di ci góorgóor gëm alquran mu fonkal ma boppam ba benn bés nag muy 2001 ma ne daal xaaral ma seeti góor gi dama déggoon ne yaram bi dafa xaw a sutaati su ma demee ndokkeel ko ci gàmm gi ma ñëw comme ni ngeen def nii rek dem nuyu ko waxtaan ak moom mu ne li nga def dafa fen na waaye waxun ma dara ma ne waxuma ko dara sëñ daal Cheikh Maodo Ghali nag daal di dem ma toog ci tànt bi toog ci gannaawam ndeysaan muy gàmmu ba ca kanam mu ne ana Lamine Sakho ma ne ko maa ngi nii ma yëkkati micro bi ne ma am ma téye mu ne ma ne ko lu may wax mu ne li nga fi jàngoon waaw mu mel ni rek loo xam ne ab kase la boo ma tegal kere maa ngi gàmmu ci Abraha ba mu bëggee toj Kaaba ga ci bew ak ku mel ni ki Firawna nam beewee woon ak ku mel ni ki Qaaruna nam beewee woon yooyu bew yooyu noonu loolu daf ko neex moom dafa bëgg ñuy génnee ñi ñoo xam ne topp ñoon diine ñu ko defee nag moom nag ci boppam gannaaw bu ma joxee micro boobu xam naa ne am na lu mu ci def wallahi damay dem ba nga xam ne man damay yéene ma fii damay maanaam man ki ma tooga nii xam na ko muy sëñ Mbay nii dañu ànd yenn place yoo xam ne damay làqut ndigal dafa am doole duma ko xëccoo mais kenn mooy jógee ci àll ba ne ma imaam kaay ngir yàlla wax ma xam ne ndigal loolu nag sëñ daal Cheikh Maodo moo ko def boole ko ay ñaanam bi suñu waa dëkk Kër Laayeen Sakho gii ma dëkk bëggee tafsir alquran mu ñëw mën ma ñu wax ko ma ne ko man mënumaa tafsir moom mu ne ma mën ngaa tafsir yow sa bopp nga ne mënuma moom mu ne man fekk tafsir na ba mu jeex ma dem tafsir ndeke benn bés mu sàccu ma ñëw dal ci benn kër ci Njaañ fekk maa ngi ci xisatu Yuusuf waaw xisatu maa ngi sootu Kahfi wa daxala jannatahu wa zalimun li nafsihi qaala maa adunnu an tabida hadihi abadan may wax xisaab tool baag la waaja meloon ak góor gi kontaan toog leen na jalañ ci jàkk ji waaw yëkkati garab bu rafet bu weex jox ma ko jël kaala meteel ma ñaanal ma kon damay wax ne dëgg la nit ku ne peccam liir bu rafetee rek yaa jaay jàpp ci mbagg ya man nag su fekkee may liir Cheikh Maodo Ghali mooy ki jàpp sama mbagg ba ma dem fa ko defee nag comme moom léppam kër Baay Xalifa la te man fii laa laane sama charia man dama naan am naa sens sama xaqiqa maa ngi ko naa ne que Seydi Hadji Malick xanaa Seydi Hadji si man la mu jëmee wér waaye sama charia lépp maa ngi ko naa ne kër maam Khalifa Niass man bu may mokkal xawsul bariyati miftaahul wilayati Cheikhu Tijani misbahu dujunaati booba amaguma fukki at ci laa mokkal xasida bu laa njëkk a mokkal sama shawku nag ci maam Khalifa di dolleeku ma jaxasoo njabootam ñenn ñi nekkoon ci biir daara ji booba daara ji dañuy jàngalante ñenn ñi dañuy jàngal ñu leen di jàngal ba mujj gi ne ma miin fa ba mel ni léegi-léegaan ma ñëw lew na ñesee nit jox ma loxo sax ne ma ñes ma ko xëy ma ne ko ba ñu ma ñes donte Sakho laa sant waaye yàlla dafa def suma wayju bu góor moom it xaritoon lool ak Baye Alaaji Amadou Niass ñoo ànd aji ñoo ànd dem Côte d'Ivoire ñoo ànd dem ci place yu bari ndeysaan loolu nag moo lii ak ñun ba yàlla boole ñëw sëñ Adi ñu bokk benn néeg ci Gàmbi ba muy jàng ci sëñ Aliou wala ba mu ñëwee ci sëñ Aliou nekk fa nekk ak moom ci nekk bu rafet boobu am na sax loo xam ne ci wàllu téere yi sëñ Adi moom moo ñu ko tëralal kon mu mel ni maa ngi jaxasoo njabootu maam Khalifa am ñu fi nekkoon ci daara ji ñoo xam ne njabootu maam Khalifa lañ ay sëtam lañ maa leen doon jàngal maa leen doon toppal
ma am na koo xam ne tey kilifa la moom baayam Balaaj Ibrahima moo ma ko jox ma nekk ak moom Dakar jàngal ko ba man miraas ma ñëw ànd ak góor gi ñëw ne ko ñëw naa de mu ne ma ndongo li mën na miraas ma ne ko waaw mu ne ko al akdaytul xarra lu ko composé woon waa kooko wax ko mu ne ko yëtta bëx na si lu muy firi ci maqaama mu ne ko dinkaas mu ne ko ka anum ruusu shayatin lu muy firi ci alquran mu ne dafa mel ni ay boppi jaan mu ne ko man nga waaw loolu nag moom ma relier ak maam Khalifa xam nga nit ñi dañuy war a fay droit auteur maa koy waxee fii seen exclusion man maa njëkk a tuddee maam Khalifa borom Kalimba ak or man maa la wax loolu te loolu mu ngi amee ci Léona Niassène ci ngoon goo xam ne ñu ngi ko doon def umsiya saqafi buñ jagleel maam Khalifa ci laa bindoon xalifun silkul wilayati intahat noonu laa tuddoon loolu ma ne Khalifa mii wilaya ci moom la yem noonu rek laa ko tuddoon xalifun bihi silkul wilayati intahat jaabal masalika wal masalika wal ula wartaqa fi kulli manqabat rida fawqa dhura zahaba al xalifatu wal xilaafatu indahu mashkuratun fi kulli shay'in qad jara loolu Kaolack la xewoon gars yi dañoo tàcc Seydi Lamine moo jóg akulaat ma yëkkati kurus guy jar 200 000 jox ma yëkkati 200 000 jox ma lii mooy sama lii ak kër maam Khalifa ngir cofeel gu am ci moom ak jàngalante am na ñoo xam ne dañ ma caa jàngal ku mel ni sëñ Hadi jàngal na ma waaye man nag du ma wax ne ma ca jàngal loolu daal du orma waaye sëñ man sa ñaaw ne diw jàngal na ma mais man du ma wax ne diw maa ko jàngal waaye daal ci njabootu maam Khalifa ci sët yi ci sëtu Hadi am na ci ñoo xam ne ñu bari sama loxo lañ jaar bañ demee nag am xam-xam ñoom ñu fay teraanga xam nga ma kër maam Khalifa nit ñu am ngor a ngi noonu kër maam Khalifa Niass nit ñu am ngor maa la wax loolu dama jaxasoo ak ñoom nag ñu ne comme yow nekkoon nga dañuy jàngal te ñoom ñi am na ci ñoo xam ne ñu ngi amee darsu am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi bitim réew waaye bi ma nekkee Gambie ñu nekk signali boole ma ak ñoom ma fekk leen tay ba loolu moom ma relier ak kër maam Khalifa kon da ngay seel ne kër Cheikh Hadji Malick tamit gannaaw bu sama baay ajo jàng daal moo ñu jaxase kër maam Khalifa tamit ma taseek ay sëtam jàng téere maam Khalifa wax naa la ba mu mokkal xawsil bariyati booba man amaguma fukki at jaabal xifaaran boobu ba ma koy mokkal boobu ma yaakaar naa wàcc gu ma xaaj suuf waaw diiwaan bi kibritul ahmar gis nga dama hamziya dama ko miin hamziya dama daan toog baykaana ma sëq fenn di koy woy anta lil kawni bahjatun wa baaw wa tajalat bi nurika zalmaaw anta lawlaaka lam yakun kulla kawnin wala ma za an shawi shaqaaw di koy topp ba ci xaama ayin wa ayu qad bin qad tabadda man dama nekk koo xam ne nag kenn koo xam ne dama jeex ci maam Khalifa Niass waaw man dama bëgg maam Khalifa lool ndax dama ko xam man fi ma ko xamee mooy génn góor gu ñuy wax signal sax moo toog daan koy waxtaanee maam Khalifa Niass naan waaw maam Khalifa moo tax sax maa ngi profité di woo sama mbokk yëpp ne incha allah le 12 bii di ñëw dañu am na la vie et l'œuvre bu maam Khalifa Niass boo xam ne soppe yi ñoo ko organisé fee ca Dakar man mii lañu daamina Amina man mii la ñu tànn incha allah dinañ waxtaane maam Khalifa Niass ci ñetti langue dañ waxtaane dañ ci waxtaan ci arabe dañ ci waxtaan ci français dañ ci waxtaan ci anglais dañ ci waxtaan ci olof loolu moom àddina bi yëpp bëgg nañu teewe léegi nag Cheikh al Khalifa boobu ma lay wax maam Khalifa Niass boobu ñun dañ daan toog ñu koy jàngal pari dar so bi ñuy jàng maqaama waa ji ne qaa ibnu shawrin dahuku sinin in nataqu bi xayrin wa in bi sharin abusun mitraq mu doon tagg ab kilifaam mu ne qaa ibnu shawrin moo baax day ree soo waxee yiw day tëj kër xaramam dafay am visage ferme su fekkee da nga wax loo xam ne dafa ñaaw suñ ci aksaan rek signal yu téye suñu loxo ne mbataf sama góor gi maam Khalifa boo ñëwee ne ko xoolal naar bi wëy bi mu wëy xoolal téere bi ni mu rafetee xoolal taalib bi kii maam Khalifa da koy jël di koy liir di ci kontaan mais boo ne cerex ne diw de nangam rek mu ne pat loolu nag ñun dañoo nàmp maam Khalifa ci biir góor googu moo tax ñu xam waaye lépp rek xam-xam moo ñu boole saaxu laa sant waaye mbay moom bañu ma ko ndax wax dëgg yàlla maa ngi koy wax toujours rek maanaam nit ñi dañ may jaawale mbaye loolu sama cofeel ak seen daal si Modou moom bàyyi baal ma rek ci révélation yi nga xam ne exclusive ñu yor ma kii bi exclusive la jox ma kii bant kii kan lii exclusive li lii ngay gis nii bi seex na seen daal Cheikh Modou mii ma lay wax jógee màkk lii la yoroon di sukkandiku boobu mu ngi am benn oom chenu bi métti mu ngi ñib si màkka 2000 kon et wi am na ñaata at ñaar fukki at ak ñett et wi moom sukkandikoo na ko juróom-ñaari at bi may miraas man la sëñ Aliou yebaloon ne ma demal miraas yi sa sëriñ
ba demal miraas sa sëriñ te balaa loolu dañ toog benn bis rek xam nga sëñ daara comme sama maalu sëñ daara Cheikh Modou mu ne waaw Lamine ma ne ko waaw mu ne waaw gonti góobi ak jàngale miraas bu la ci gënal ma ne ko bu ma ci am rek boole ko taal ataaya def ko mu ne ma yàbboon xam nga ne taal ataaya du ànd ak ngóob ci la ma booleeg ñetti taawam loolu moom sañ naa ko wax ñetti taawam yi ñu mag ñi la ma booleeg maa leen jàngal miraas bañ man xam nga ndigal a ngi noonu bi nga xamee ne nelaw na le 25 juin 2007 ba ca 2008 ja nawet wàcc mën nañ yónneewaat ne naa ko miraas bi ma koy miraas nag comme doomam yi nit ñu baax la ñu yiw lañ ñu ne ma seetaloo barkeeloo sa maam ñu jox ma yet wii may ma ko ci miraas yet wii suñ demee ca tànt ba su ma ne kan moo mën a génne lu bokk sëñ daa Cheikh moom ma jëlee la 50 millions kenn du ko génne atta doomam xanaa këyit gum bind mbaa yére fooguma tu wax yérem jox yet wii fi ma ko njëkk a denc nga xam ne suma diggante sëñ daa Cheikh Modou xóot na et wi tabax ba dafa daanu photo ba mu àndatoon benn photo bu fa nekkoon weer ba toj seetu ba toj et wi damu dëngu ma jëlaat ko nag denc ko et wi fu ma mas a sanc ne kër gi ma sanc sax et wi laa fa def lii nii yéen a ko njëkk a génne et wi la sëñ daal Cheikh Modou daan sukkandiku moom na fen daay macha allah al imam Lamine Sarr am solo gannaaw jaar bu am solo ci sens bi fa tabarakallahu jaar ci ñaari géej yi ñaari nga xam ne kuy leen ci tarixa bi kër Sidi Hadji Malick ak kër Maam Khalifa moo tax foo waxee ñëpp métier mënul ñàkk jërëjëf yàlla yàlla yoo xam-xam waaye nag dañuy dugg ci borom kàmm nga xam ne moo waral tànt bi yan bi waa tay mbayam def ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñun nag dañoo bëgg duggal ñu si juddu ba benn 10 minutes fa tabarakallah waaw xam nga bindkat yi dañoo mën a bind dañoo xam ne ñu waxee balaa yonent bi gane àddina su ngeen xamoon ni jamono doon dundee kon dañ naan kii dafa ñëw pour xettali bindee fii ci lëndëm ci réer ci rayante ci jaayante doole ci bew balaa judd xare daanay sos ay bakkan yu bari tuuru ci te boo àggee xam nga luy waral xare baam kii ne façon yi moo raw sama façon kaanatul xurubu tansha'u bi atfa'i asbaabi xare boo xam ne nangam wala ñu tegoon carte diwoom a gañe nanguwuma wala ko nangu jabari jàmbur famille ba jóg wala ko nangu toolu jàmbur famille ba jóg ñu rayante ba mu ñëwee qul jaa al xaqu wa zaaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqan moo tax Seex al Xalifa maam Xalifa Ñas ne ko ant lil kaw ni ba jëtu jeex na amatul mu ne ko xeex bi nga ñëwee jeex na nangu jabaru jàmbur jeex na lekk riba jeex na ñàkk woor jeex na ñàkk gëm yàlla jeex na kon sa juddu gi dafa ñëw rafetal lépp moo tax ama sooxi ne ko waxu ne wuli dal xaqu waxut wuli dal xayru wuli dal huda daf ne wuli dal huda mu ne njub juddu na fal kainaatu diyaaw addina bi yëpp leer na wa fa mu sabani tabasum wasanaaw kooku mooy yonent bi te balaa juddu am nañu juddu woon waaye yonentu bu mu doon balaa dem déclarer say mbir ndaanaani yaa leen jox yu li daani lépp lu mboolem lu ajal làmboo ci teraange yu rëy yaa tax ñu sàkk ko mi raw xin waray xaani kon juddug yonentu bi daf ñoo libéré dafa mel ni ñun dañu jàppoon otage mu ñëw na juddu ga libéré juddu goo xam ne nag àddina dafa am ñu wax taxawlaat ay jàllar bu maanaam fen nit dana ci daan nekk ba mel ni ci dëgg la yonent bi mu ñëwee dindi na ko ciy jóg tappale jaay doole yëpp bi mu ñëwee mu dindi ko ba mu set wecc moo tax dañ ko daan laaj ne ko yow sa juddu gi lan la mu ree ne laaj leen sama yaay moom day nettali ne ma kere bi ma gënee àddina Kaysar Rome ak Cham ak Rome mat na ay kilomètres waaye bi ma juddoo yàlla daf ma defal lu rëy saam dafa tàkk ay lumière di leer Kaysar tàkk ay lumière di leer àddina bi yëpp leer picc yi dajee di sab ndeysaan maam Xalifa wax na ko àddina bi yëpp géej gi neex ndox mu sax moo xam ne xorom la daan saf boo ko naanee mu daal di neex nit muus jubaadee xaj kere ku ne akulaat nga sa morom ne ko baal ma ak ndax sang bii daal man du ma yëg ne gane ne àddina may mere kenn jaan ku mat
dangat ja du la sonal ci guddi ga ku jiit fett dangat ja du la sonal ku dëgg sax loo xam ne daa tàng dafay sedd maanaam addina bi yëpp nekk di leer ñu ne dara xew na ñu ne dara xew na am ñu ngi tuddee waa Kisra ñoom dem ca seen ndox ma di rooti am benn immeuble bu mag buñ tabaxoon ñooy leen garantie bi 4 téeméeri at la mu am fukki at ak ñeenti toj fukki toj ak ñeent ñu xam ne am na lu xew ñoom nag dañ daan seet ñu dem ci benn seetkat ne ko lu xew mu wax leen ko ne leen ki nga xam ne dafay jëlee caaxaan indi fi dëgg ki nga xam ne dafay jëlee néew doole indi fi yemale ñëpp moo judd mu ne ñu ne ko waa fukki toj yi ak ñeent yi nga xam ne building bi toj na ko lu ko waral ñu ne fukki buur ak ñeent dina falu ñu ne kañ lay woote ñu ne bu amee ñeent fukki at waaw kon buur dana daa moom kenn ñeent fukki at ci place kon fukki buur ak ñeent nu ñuy mën a faloo ñu ne fal gi day gaaw dana ci am ñoo xam ne 2 fan sax la ñuy am ñàkk seen buur te bañ amee fukki buur ak ñeent mu daal di juddu ñi nga xam ne ñooy tuddee saawata dañ daan jaamum ndox di jaamu safara ñu dem ca safara wa fekk mu fay ñu ñëw ca ndox ma fekk mu ngiis wasaa saawata an gaadat bu aydatuha wa rudda waariduha bil ghaysi inazami ñu xam ne am na lu xew ñu dem ci seetkataat ñoom seetkataat lañ daan dem kaahinaat ne bi anna diinahum muhwaja lam yaqumi ñooy leen seen diini ju bon ji jeex na ki koy jeexal mooy Seydina Muhammad juddu na moo tax nag bi mu juddoo nag mu nekk juddu gu riche mu nekk juddu gu baax mu nekk juddu gu tedd mu nekk juddu leer juddu googu ku ci juddu woon rek ànd ak moom yàlla baaxal na la waaye foofu am na benn sew-sew ba ñu waxee ne weer sàngam lay juddu bés sàngam lay juddu 2 téeméeri jigéen ak fukk ku am doom rek ca jamono jooju tuddee Muhammad yaakaar ne moom la ku am doom rek tuddee ko Muhammad waaye bu ñu demee ay fan ñu ne du moom de parce que kii fi muy juddoo néeg boobu biddiw yi dañuy jam comme projecteur comme seen lampe bi dañuy jam foofu te kii bi muy juddu loolu amul moom it buy juddu fi nit ñi jaar du fa jaar fi nit di jaar di juddu ñëpp xam nañ ko bu dee sang bi nag buy juddu moom ci ron jumbax lay jaar génn ku am doom ñu ne noo ko amee nga ne ci sama jurukaay laa ko amee ñu ne kon du moom léegi nag moo tax ñu changé at tur yi ba guddi rek ñu seen ay picc di sab seen biddiw yi ndox mi neex mi kër gi leer ba Jibril moo ñëw daal ànd ak Asrafil mu jël mbaggam mi laal ko soxna si rek xale ba daddi wàcc ci suuf yëkkati baaraamam ñu ne ko busuli yu baaraam bi mu yëkkati lan la mais day wane ne mbir mi ca kaw la jëm sëgg gim sëgg lan la ñee day wane ne danaa xool ci lu ma yàlla digal ma def ko lu ma tere mu bàyyi ko raamiqan tarfu sama wa ma ayni man shanu ulul alaaw mu commencé nag daal di juddu waaye bi mu gënee àddina dëkk bi naat kër yi sell bëy yi xar yi nag yi ñi loofoon ba amuñ luñ lekk sax dañoo xëy fekk àll bi naat moo tax nag muy juddu gu yéemu goo xam ne wa tabarakallah moo waral nag àddina yëpp nag jël ay milliards jël ay temps jël ay essence maa ngi jógee Tiwaawan sànq ci suba mais kenn xajuf te du Tiwaawan rek jaar naa leew na ñeseen kenn xajuf jaar naa Medina Baye Medina Serigne Maska bi nga xam ne mooy suñuy cosaan Banjul àddina bi yëpp dañuy wax ne ñii gàmm buñ daje woon benn digg amuñ fuñ xaj yàllaa ñu defal sutura waaye ñii gàmm fekkoon benn digg lañ daje amuñ fuñ xaj waaw kon nag yonent baa ngoog ñu ngi koy màggal di leen ci ndokkeel ñaan yàlla lépp lu ci yiw yal nañu ko yàlla defal lépp lu ci safaan yal nañu ko yàlla jéggal di gërëmaat bu baax nag Summa TV suñu Gëm Sa Bopp leen sant leen gërëm ñaan yàlla dem ba nekk station bu mag boo xam ne àddina bi yëpp ñoo koy seetaan di kontaan ci dalal gi nag wax dëgg yàlla kaay ma dalal la moo ko ëpp solo parce que kaay dalal ma ñaare borom am na message bu mu bëgg a wax boo xam ne mën na laa bañ a arrange sax yow mi ko dalal waaye kaay ma dalal la yéen li ngeen ma soxlaa mooy sallallahu alayhi wa sallam waaye du personnage bi toog mais ki ko meññ nag waaw foofu nag ma tëjee ci wax si Mame Cheikh Hadji Malick li mu wax sëñ Babacar dafa am ñu ne addina bi li tax ñu bind ko ñu ngi ko bind ci lumière ñi ne déedéet ci ndox lañ ko bind ñi ne déedéet addina bi ñu ngi ko bind ci ay asamaan ñi ne addina bi ñu ngi ko bind ci ay xobi garat wa innahu boo ngay dégg firi mu njëkk yi mooy wa innahu li ngeen wax dara du ci dëgg wa innahu li ngeen wax yëpp dara du ci dëgg wa innahu liy dëgg is aradallahu nashatana ba ñu yàlla bëggee sos
dafa jël ci leer ak Muhammad sos Muhammad jël ci leer ak Muhammad sos bi ñun du ñooy leeri yàlla moom mooy leeri yàlla moo tax moom du mooy yàlla jubóog moom lool parce que moom la maanaam moom la mooy yàlla moo fell ca leeram nga te manqué wu xam nga ni nga koy xamee demal ci géej ga tànk benn kaas du tax ndox manqué du la leer ga mel yàlla nag dafa jël ca leeram nga sàkk Seydina Muhammad jël ci leer ak Muhammad waaye jëlul leer ga de melxati ga ci la jël sàkk yi moo tax ñu Muhammad emuñu fekkoon ne dafa tibbaat ci leer ga dañ naan ñoo ngi moom a yem ndax fa ñu tibbalee lañ ko tibbalee waaye déedéet yàlla dafa tibb ci boppam leer bu mag bu doon loolu projecteur la jël bu mag sotti ko mu taxaw mu jël mu coppati lu tuuti ndaw lu mel ni melxati bind ni ci lu way rëy yonent bi la gën a rëy loo baax moo la gën a baax ndax fa mu jëlee nga jëleewu moom ci moom nga jëlee mënoo koo gën waaw loolu moom kooku moom kenn du moom nabiyun lahu jëmmul fadaili daydanun fawadiluhu tasriqu yusil hawamiya man na dama ci am cofeel am ci mbégte ba nga xam ne du ma ci doyal waaw du ma doyal ci Moustapha dañu ko yàlla fayal jërëjëf tabarakallah waxtaan bi am na solo waaye rek xam naa nga tëjee kàddu yi rek ndaw yi xam ne ñoo takku ànd ak yow fii si Taïba Mbayeen tuddee seen bopp groupe Gëm Sa Bopp yi waaw xam naa yooyu waaw ndaw yooyu moom dëgg moom li ma wax yëpp loolu moom ci gën a neex dama ne man ren sama gàmm gi ñett rek laa ko jagleel mooy soppe yonent bi soppe Cheikh Maodo Ghali Mbaye ak ndaw yi tuddee seen bopp Gëm Sa Bopp man li ma ciy wax ñoom laa ko jagleel ku bokku ci ñoom bu la neexee bul dem ca tànt ba soppe yonent bi boo ko dowul jarul ngay ñëw soppe Cheikh Maodo Ghali Mbaye boo ko dowul jarul ngay ñëw jéggal nañu soppi yi tuddee Gëm Sa Bopp la ñuy def kum neexu jarul ngay ñëw muy ndaw yu baax yoo xam ne bi ma fiy jàng si juddooguñ am na ñoo xam ne seen yaay yi juddooguñ woon waaye ñu màgg rek bëggal ma seen bopp at mu jot ñu def ay t-shirt def ay naan def ay lépp indi ko ren nag bi may ñëw dama jënd 33 mbaxana yu weex moom ñu sol noonu yaa ngi gis ci image yi waaw leen jël ñu sol mbaxana yu weex pour ma décorer leen ko cofeel kenn mënu koo fay cofeel kenn mënu koo fay loolu tax nag ñoom maa ne ni gën a encouragé yàlla bu leen saytaane man yàlla bu ñu gis seen bopp man it yàlla bu ma saytaane man yàlla bu ma gis sama bopp ñu ànd bu rafet maa ne wax naan maa ngi ñaan yàlla ngeen dem ba ñëpp ngeen am ay soxna ba soxna yooyu am ay doom am ay njaboot waaw ndaw yu baax lañ yu jub lañ maa leen sant di leen gërëm leen encouragé bu baax di ñaan yàlla waa Gëm Sa Bopp bii soppi imam Sakho ñu gën a góorgóorlu jërëjëf Mbaye fa tabarakallahu mbokk yi nga xam ne yéen ngi seetaan ci Gëm Sa Bopp TV ñu demee andi leen ci jëmm ji sell bi Imam Lamine Sakho di borom xam-xam bu sell yaakaar naa jërul présenté la boo waxee rek nga xam mooy kan jërëjëf ñuy wax gars yi ñu ngay gën di abonné